Friday, the 3rd of December 2020. Voilà, leçon bi nag xaw naa gudd waaye leçon bu am solo la parce que présentation la daal dialogue la anglais yomb na te gudd na mais anglais yomb na macha allah xaaral ma lire ko ci anam bu leer rek. Dialogue wala conversation mooy dialogue daal. Where do you live? Where do you live mooy foo dëkk. I live in Senegal. Sénégal la dëkk. What's your nationality? What's your nationality? Lan mooy sa nationalité? I am Senegalese. Sénégalais la. Do you speak French? Ndax da nga wax français? Yes, I speak French well. Waaw damay wax français bu baax a baax. Beneen bi, what about English? Anglais nag? No, I don't speak English. Déedéet du ma wax anglais. What about English? No, I don't speak English. Anglais nag nga ne déedéet du ma wax anglais. Is Senegal a big country? Is Senegal a big country? Ndax Sénégal réew mu mag la? No, Senegal is not a big country. Déedéet Sénégal du réew mu mag. How many regions are there in Senegal? Sénégal ñaata région la am? There are 14 regions in Senegal. Sénégal fukki région ak ñeent moom la am. Who is the president of Senegal? Kan mooy président bu Sénégal? Macky Sall is the president of Senegal. Macky Sall mooy président bu Sénégal. Voilà, donc lii aussi dafa nekk lu am solo parce que xam nga nag ab langue boo ko dee jàng maanaam présentation globale ci sa réew war nga koo xam te bii aussi yow mën a te anglais bi jëfewut noonu.